laaj leen sama benn copain bi nga xam ni mu ñëw sama gàll fekk dafa amoon benn gel bu mu waroon iri sama gàll bu mu ñëwee yoof toog ceene woo gel yi benn gel bi ñëw bu mu war a iri mu ne ko woo indiale sa benn copine mu indi benn copine am xale bi toog xaap ñu ñëw fekk ma ñu ñaari gel yi ñëw dugg si man boobu sama copain mi ngi lijjanti loolu te man yëguma ko mu iri ñaari gel gelam ak beneen gel boo xam ne xam naa daf ma ko bëggoon paas pour ñu fanaan gel bi ñëw ñu sone sama copain bi dem ubbil leen ñu dugg si toog salaamaaleykum may seetaan sama télé sama alhamdulilah waaye nañ de sama copain bi door biis affaire yi gel yi toog ta waxtaan sama copain bi jël benn gel bi yóbbu ci benn néeg bi sama appartement yoof yóbbu ci benn néeg bi xam naa mu toog gis ma ci salon bi ma toog di seetaan télé beneen gel bi ñu toog de di wax ak man may seetaan télé interessé wuñ may seetaan télé sama copain bi ñëw na ko nii jël ko ngay dugal ko ci benn néeg bi yàmbar la du kii jël ko nga dugal ko ci benn néeg bi yàlla ah non maa ngi leen di dégg de. Non non mënuma ko jël moom bu fekkee moom bëgg na moom mu ñëw jël ma yóbbu mbiñ léegi mais man moom mënuma ko jël man ma yor samay commande man di seetaan télé toog mu ne jeex ok léegi xaaral ma ñëw ba moo laa ma ne ko yee kaay ma ñëw xale bi nee na xale bi tooy na de boy doo jël xale bi boy ma ne ko non waay yow garaawul boy man ne sobe yi moom dama cee nekkul quoi sobe xam nga rek non jël boy bi boy bi nee na daf la barte quoi nee na xamee na la ma ne ko non garaawul ah. Mu dem ne boy bi gis nga nag moo xala dara mu waat boy bi ñëw mu ne ko xoola kii yow yaay ñëw teg ko loxo yëngal ko sinon moom du yëngu xaj la kii mu dara intéressé wu ko gel bi commencé ñëw fauteuil bi ni ma toogee nii nii la gel bi toogee gel bi ñëw toog si sama wetu fauteuil léegi sama fauteuil mu toog ak man ci fauteuil bi di wax moolaay jël loxo bi di ko commencé teg si samay poot mu ne nii tag wàcce loxo bi tag di seetaan sama télé wàcc pousse loxo bi ndànk teg di seetaan sama télé wàcc xam naa dama bëggul sa commencé def nii di for ay yu ndaw yu nekk sama biir si biir salon bi naan nii di for mbalit bab si génn xam ba léegi copain bi affaire bi da ko jaaxal mu génn waa mais nu mu demee nii moo laa may for ay mbalit naan nii di xam nga dama bëgg lu set di for ay mbalit naan nii de naan day for dafa mujjee woo gel bi ne ko bàyyal mu sedd moom mu tëdd ak booyam bi dóor ñu pare mu ànd ak gel ba ñëw ñu ak copine bi ko waa ñu ngi dem grand ñu ngi dem ma lay ok jërëjëf waay seetaan samay télé.